jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo déggandoo kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne bii ginnaaw bi ñu yóbboo ndog yi ba ñëw kilifa yi jotale nañ ko ñaanal taalibe yi kon nag mbokk yi gis ngeen bi ndogu jotee suñu mbokk soxna yi nga xam ne ñoo jiite daayira sëtu Cheikh Mababou Gueye yëpp ñoom it ñu àndandoo woo seen i gan woo seen teral leen ci bis bii nga xam ne mooy bisu Cheikh Mababou Gueye gis ngeen ndog yi ak reer yi wax dëgg yàlla di ay ginaar yeeg maanaam lu am solo lu maanaam lu nit di jëfandikoo lu ne rek waa kër Cheikh Mababou Gueye wax dëgg yàlla te berndeel nañ ko suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñëwoon nañ ci bis bi waaw Serigne Moutala dañoo gis ne biñu paree tamit bis bi tamit wax dëgg yàlla dem nañ ci jàng yi ku mel ne Serigne Cheikh Mbaj ñëw na fi ak Serigne Cheikh Ndoye sikarkat ak Serigne Mamour Mbacke xam sa diine moom waxtaan na fi maanaam bis bi nan ngeen def ba organiser ko nii woo seen mbokki Baye Gueye yëpp ñoom it ñu ñëw àndandoo yéen ci bis bi Serigne Moutala looy wax ci loolu. Loolu de Serigne Mountakha moom xanaa ñaan ko nangu la nit ñi nag ñoom sax nit ñu wuyisee kawe na sunu njort wuy nañu nu kawe nu ñu leen woowee nit ñu wuyisee daal fooguñu ko woon nag waaye nag dañ leen di bàyyi yàlla mi amuk pay ndax lépp lu ñu leen defal rek yéene nañ lu ko ëpp waaye nag xëy na yàlla dinañu dimbali ba la ñu leen yéene ñu am ca dara luñ mas a man kenn jiituwu ci nag waa kër Cheikh Adama nga tax teraanga juy tàbbi ci kër Cheikh Mababou kër Cheikh Adama ci jiitu ñoo ci man ndax Cheikh Adama njëkk a jëli Cheikh Mababou dem indi ko ci kër Serigne Touba teraanga du ko féete ci kaw suuf àdduna ak àllaxira ñooñu kenn mënu leen a fay ba tey jii nag njaboot ga deret daa mel na loolee rek mooy jeexit ci ñoom li ëpp ci njabootu Cheikh Adama sëti Cheikh Mababou lañ ëpp ci sëti Cheikh Mababou it njabootu Cheikh Adama lañ dañoo jaxasoo ñoom moom kenn mënu leen deesu leen tudd daanaka boo tuddee Cheikh Mababou tudd nga Cheikh Adama boo tuddee Cheikh Adama tudd nga Cheikh Mababou benn lañ daal du ñaar ndax njabootu Cheikh Adama Cheikh Adama Cheikh Mababou lañ gën a jege Cheikh Adama Cheikh Adama it Cheikh Mababou ko njabootam nga moo leen gën a jege ci gàttal ñoom daal benn lañ koo ci tudd nga ca des koo ci sédd nga ka ca des yaari kër yi du yaari kër ñaan yu nangu rek ka fi nekk moo tax it njaboot ñëpp a ñëw nag te loolu danañ ko leeral kilifa yi fi teew Serigne Moustapha Kane dana leen lim ñoom ñëpp ba nga xam ne kër Cheikh Mababou nga xam ne fépp la kër Cheikh Mababou fépp la foo dugg ci kër Serigne Touba rek cërub Cheikh Mababou nga fa te loolu bu ko Serigne Moustapha Kane limee da nga ko xam dana feeñ waaw seen Cheikh Mbaj dana fi jàng moom tamit gis nga ko Serigne Mamour Mbacke xam sa diine gis nga ko diggante Serigne Touba la woon ak Cheikh Mababou diggante Serigne Mamour Jaar la woon ak Cheikh Mababou loolu waral Serigne Mamour mii tamit yàlla boole nu ñu fas yéene rek di jëflante ak moom ngir mag ña te li ñu sàkku ci moom mu man ko lool waaw at mu jot ñu jël ab thème boo xamee ne Cheikh Ndoye bu fi ñëwee sikkar fi moom it sëñ Cheikh Ndoye war na fee sikkar ndax kër Cheikh Adama kër Cheikh Adama kër Cheikh Ibrahima kër Cheikh Mababou ku leen xool ci gisin rek boo xamul sax boo leen xoolee xam ne ñi am na luñ bokk doonte xamoo ñoom boo xoolee rek xam ne am na luñ bokk doonte xamoo rawat nag mun ñu xam wala liñ ñu nettali waaw kon dañu sant bu baax a baax di gërëm bu baax a baax a baax. waaw jërëjëf Serigne Mourtala ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ne wax dëgg yàlla leeral nga ko ci bis bi ndax lii bañ ko sàkkoo ci yow tamit wax dëgg yàlla nga ñëw leeral li nga xam ne moom nga ci xam wax dëgg yàlla ñu ngi la ci sant bu baax di leen gërëm kon nag mbokk yi dañuy ànd ak yéen seetaan guddi gi jàng yi ak conférence bi ak lépp lu fi xew ba ci kanam tuuti incha allah jërë ngeen jëf. bisu Cheikh Adama Gueye def Cheikh Mababou sëñ Mamor waaw law la cat sama kër baay te Serigne Cheikh ma Gueye njaxat gii ma ne Serigne Souleymane Gueye dese ko ci ñaawul bu Serigne Cheikh ma Gueye de si waatoon jamono Serigne Souleymane Gueye defaraat ak toogaay waaye ñoom seen yoon wi ñaaw ñaa leen fa seen maam yi tegoon seen tànk fa ngeen ko teg Serigne Assane ak Serigne Soda Gueye nañu ko ànde woon ñëpp nar nga njabootu jaar Serigne Souley Gueye wax ensemble yàlla ko dudd fanam moo keroog kam Serigne Soda Gueye moom Serigne Cheikh ma Gueye njaxat mu Serigne Cheikh ma Gueye njaxat del si waatam defaraat toogaayam bëgg na baayam bëgg na waa kër baayam bëgg na rakkam Gueye Ndioro Malick Fathiam jooju Ndiaye Cheikh Mababou ma di koddu Cheikh Adama Gueye maama Mbaliou ma Gueye Fathiam ak Malick Fathiam toppate bokk ndey ak baay Moussa Diama ak ma Gueye Diama toppate bokk ndey ak baay sama doomi Cheikh yi seen maam wane Serigne Bamba wan ko Cheikh Ibrahima Fall ca Mbacké Kajoor law la cat ala ba doola namuñu dara seen ndogu yi daa ala daw me ëpp nay ndogu lépp nay ndogu waaye nag Cheikh Bassirou Fatou Madou maam bàyyi Cheikh Mountakha Bassirou jàmbaar ji ànd ak moom ca kaw ca kanam doo jàq doo tiit doo la jàggay ne la naan fi du yoonu Touba c'est que nu kër maam yëpp Serigne Bassirou la waaye min ngi Serigne Bassirou ñi Serigne Moustapha Bassirou jàmbaar ji
ma way ka fab ab deram lal géej ba julli mu mat tëba dawul xablawul xiblab sëriñ saa ngi ku dut sëriñ Bamba bu jullee sax ci déeg dana diig bu nekk sayaan dana say ab diir sëriñ baa ngi ku dul sëriñ Tuubaa bu jullee sax ci déeg dana diig bu nekk sayaan dana say ab diir sëriñ baa ngi li tax ñu naa sëñ bu mag bii duy atam yu bari ay jëf yu mag la jëfoon seere yi jëfam yaa ngi dëkkam bii moo mag jumaam mag am ngirum gën a mag magamit ñu naa ko magum mag sëñ bu mag baa ngi kii sax ci daaram la génne Ibra Faati Saak ak Ibra Faal ak borom gaawaan mbërëm yaa ngi kii sax ci daaram la génne Ibra Faati Saak ak Ibra Faal ak borom gaawaan mbërëm yaa ngi li tax ñu naa sëñ bu mag bii duy atam yu bari ay jëf yu mag la jëfoon seerey jëfam yaa ngi dëkkam bii moo mag jumaam mag am ngirum gën a mag magamit ñu naa ko magum mag sëñ bu mag baa ngi nangul na yàlla nangul yonen ba nangu na nit ñi ñëpp nag ci nangoom gi njiit lu mat laa ngi loo sopp loolee dalay far soppi sopp na nag yàlla ak yonen ba ñu dal koy soppi may yaa ngi budul ko nag Bamba Afrique gépp jaamu xërëm moo raadul islaam ji tey jaa gi dugub yaa ngi ba noonu yàlla yi ne Afrique bu kenn sëqët Bamba ni déedéet kudul moom noppi mbër maa ngi daa def na yonen ba def daa mu jawoote te gën aw nit sëriñ Bamba yit lee tax mu jëm gaa ngi tubaab bi nag bu njëkkee woon sëñ bi kenn du xam jàmbaar yi ak ñii fi doon yëfu standard jaa ngi keroog ba ñuy signé tey siñ na allahu du buur Bamba ni allahu akbar yàlla buur baa ngi numéro 4 la Muhammad it arafe di 4 wallahu yansimu kuy laaj kooka tey maa ngi sayam wi laa yanu tey saytaan yi bëgg a far ngirëm mii maa bañ danaa waat gaa ngi billaahi wallaahi sunnas Mustafa ak ñi ko roy danaa ko dundal dandal caaxaan yi gor saa ngi mu samp ndëndëm ne mooy lislaam ji waaju ko fil ci lay mujjee file samp bi yàlla buur baa ngi ku ñam la sëñ Bamba ñam jam-jam yi jam yaramam ku daj la sëñ Bamba daj jam-jam yi jam yaramam mbaa sax mu faatu ku naw sa mbër tubaab baa ngi moom rek a songoog tubaab bii nag lu mat ate at te ate wuñ ko teewul walla njool maa ngi te yokkiwul te yokkul darba saalitulit te yokkatul yuuxuwul kamil bu mat baa ngi mboolem ku néew toog tubaab bi wetti ngaw ñaq nag moom nag mënoo foog tubaab bii fët ko mbër maa ngi sëñ Bamba nag dafa songoog noonu yàlla yàpp diir nag bu yàgg te juumul mbër mu mag maa ngi maa yomba yombu la dem am ndam lu sell di kaat def leen ko muy ilimaan ni gaa yi njiit laa ngi ku dem ba jeewal te jéeloo lenn jaale wu ñuy bokkam du seen màppandoo ni leen ko mam yaa ngi ku dem ba dawme dammoo déewoo rafoo tadawoo yow sun nga ñépp salaan ngeen ron gu mag gaa ngi nasaraan bi nag lu mu nas yow Bamba nocc nga ko nasru yi jox sa boroom nee leen biddiw baa ngi budul ko nag Bamba Afrique gépp jaamu xërëm yow weer nga naa fekk yi bañ weer waa ngi Bamba fi leeral li leen toon wannu lépp njariñ mooy jantub njolloor bu daj jox yépp puj baa ngi ba muy lewaatoog tubaab bi noonam yépp di ree di seen tujjël lëmba seen yaakaar ju tas jaa ngi bam ñibbisee ñu ne kon waa réew mi yéen a ci des ku am pexem lor na wax neexal bu duun baa ngi noonam yépp daal di jógaat ñoom ñépp nag lëkkaloo ànd ak tubaab bi lu waaye xam wax ko dof yaa ngi Seex Bamba jël laxasaa yu muñ ne fiit ci diggam boroomam di kañ soppeem ba gor saa ngi ñoon di njaareem gii li jar yu yéem nag ci bile barab ma ngi leen di ree taxamuñ reetaan ya way yaa ngi raamu masiiri ilaa njurbel la daa lesesin la wa yanoo la mu fay am famm réer gaa ngi bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
sëriñ bi ñoo ngi leen di nuyu mboolem ku teew ci baas bi di ci jiital sëriñ Maam Mor bi nga xam ni moom lañu woo ba ñëw mu di ñu waxtaanal xam naa Mbàkke ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci kii xam naa guddee geeg toppatoo yi ñu doon toppatoo rek moo ko tax a jafe waaye ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax te du la nuyu bu baax Mbàkke di la siyaara tey sant yàlla bu baax a baax ci bàyyi gi ñu bàyyi bañ fekkewaat jataay bii te fekke ko ci tal tey ñaan yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa luñ ci def ci weeru koor wi suñ borom nangu ko te ful ko te dàqal nu ko fu yàq agut tey nuru Sëriñ Seexuna mii nga àndal itam te di ko siyaare mu mel ni woo nañ la ci ëtt buñ la war a wooyee mel na ni taamu giñ taamu ci woola ni ma waxoon daaw ni taw feex la joo xamante ni bii yàlla daa dogal nga bokk ci ñi ko man waaye bu fekkoon ne du loo man itam ci ñi war a wuti ñu koy def ci nga bokk ndax li ko waral lépp bari na mu mel ni mbooloo mi dañoo daje woon xalaat ni dañoo bëgg ku leen jaaj ji fàttali leen ci ak murit gi nga xam ni mooy sun takkaay mooy sun ndono amuñu leneen lu dul moom bëgguñu leneen lu dul moom mu mel ni xaqiqatul muridiya moom lañ def tey muy mawduu bi ñu ci liñ ci jublu itam mooy nafar ak murit ak jàngaat ak murit te itam mooy sun takkaay li nga xam ni moom la ñuy waaje amuñu lu dul moom bëggunoo am lu dul moom bëggunoo génn ak murit ñu ngi ñaan ci yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa nga ñaanal nu dund ci taalibe faatu ci taalibe te yóbbaale ngërëmul Sëriñ Tuubaa mel na ni daal amuñu benn xemmemteef bu dul yàlla ak yonant bi ak sëriñ bi yàlla na suñ lépp di muurum sëriñ bi mu mel ni nga soññ ñu ci te fàttali ñu ci te dénk ñu ci muy xaqiqatul muridiya xam naa du ma guddal comme waxtu wi gudd na ba noppi waaye ñoo ngi jéggalu bu baax a baax xam naa ay ngànt yu tuuti rek moo sababoon loolu waaye ñoo ngi ci jéggalu bu baax a baax. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di santaat a Cheikhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nu nekk di Ramadan mubarak di leen ndokkeel it ci bis bu màgg bii ñu fàttaliku kenn ci ñi Sëñ Tuubaa defar Cheikh Mbabou Guèye bokk ci ne ca jiitu bokk it ci ña am ay jagle lool ci moom ñu ngi nuyu mboolem ñu aju ci moom tàmbale ko ci njaboot gi ñaan yàlla ñu yàgg woote bis bi ñu yàgg leen ci wuyu te ni nga ko waxee léegi sunu Boroom bi ñu defalee tawfeex ñu fekke waat ko ànd ak tal loolu ñu sant ci yàlla bu baax a baax ñaan ko yàgg fekke te muy ànd ko tal ak ndimbal ak tawfeex ni ko si Moustapha waxee léegi tom bi ñu tànn tey ngir waxtaane ko mooy xaqiiqatul muridiyya maanaam ak murid dëgg-dëgg mooy lan loolu tomb la boo xam ne bu yitteel la bu mat di waxtaane saa su nekk ndax ñun ñëpp ay murid lañ bëgg a doon it ay saadex kon nag xam mooy lan ba soo ci nekkee xam ne yaa ngi ci wala soo ko doon xam doon ko soo ko doon xam ne doonoo ko xam yoon wa ngay jaar ngir doon ko loolu la am solo la ndax nit ki lu muy yëngu te bëgg ko war naa xam la lu mu ba saa bu ci nekkee na ca saa bu génnee xam ne génn na ko mu mel ni nag damay faral di wax ne lislaam du caagin day mbiru mbokk mu beru fee ak murid doon mbiru mbokk mu beru fee
waaye lenn li la mooy ak murit ci biir lislaam lu bokk ndax Sëriñ Tuubaa mi tax ñu naa murit indiwul lu bees dafa fekk lislaam ji nga xam ne moom la suñu borom joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jaarle ko ci alxuraan mu leerle ko ak sunnaam lislaam joo jële fekk ab rax tàbbi ci fekk ñu dugal ci lu bari loo xam ne bokku ci woon fexe ñu génn ci lu bari lu ci bokkoon dem ba aada yi jaxasoo ak biddaay ba kenn xameetu ko mu ñëw na ngir yeesal gi mooy lam fekk ñu dugal ko ci te bokk ci mu génne ko lañ ca génn tam bokk ci mu delloo ko ba muy lislaam ju njëkk ja suñu ba mu wàcc woon mooy lislaam ju sedd loolu lay wax ne lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu dama ñëw ngir fes yéene yeesal diine Mustafa sallallahu alayhi wa sallam te defe ko ca darajaam ca lay waxit ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu jëpp diine juddul diine lislaam du diine fa suñ borom diine lislaam jooju nag laa yeesal si nadaafatuhu kulli min allaxwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu kon ci loolu ñu xam ne kon lim indi lislaam rekk la te dina gën a feeñ ci biir waxtaan wi ndax daa waxoon ne ida btadal muridu bi tawxidi wal fiqhi wa tasawufil majidi muntahiyan madhab ahli sunna ma al jamaati najaamin fitna ab murid su jógee fexe ba jéegoom bi muy njëkk a séq muy jéego tawxiid jéegoom ñaareelam de boobu fiq jéegoom ñetteelam de boobu tasawuf te lépp mu dëppale ko ak sunna nee na kookaay murit te dana mucc fi ne te ak fi ne ëllëg bu saxee ca loolee tawxiid nag mooy nga def yàlla kim doon gëm ne yàlla rekk yàlla moo sàkk lépp amal lépp ci kàttanam ak coobareem ak nammeelam lottul ci dara teliwul dara gëm-gëm boobu yi ak xam-xam ba koy xamle moo tudd tawxiid bu dee fiq nag mooy gannaaw bi nga mën yàlla rekk yàlla te dañ ko war a jàmm nam diglee nam wax ne nañ ko ne jaamoo ko ca noonee mooy fiq tasawuf nag mooy la ko sell ba tax suñu ba mën ko nangu te mooy génne mboolem feebar yi sa xol yépp nga saafara ko lu mel ni rëy kiñaan njistal bëgg àdduna bañ ab jullit ak yu nu mel nga dindi ci soxla ba mu set wicc loolu mooy ba lépp loo jëfete yàlla dong tax loolu mooy tasawuf sëriñ bi wax ne ab sëriñ su fekkee dafa nekk aarif billaahi taala dafa sëriñ bu xam yàlla du am mukk lim bëgg ci taalibeem lu may gannaaw bu taalibe bàyyee tànn ak boppam jébbal léppam bañ a tànn boppam dara tënk ci ndigal nee na li fekk taalibe bi melul noonu sëriñ bi du am lu bëgg ci moom taneen am murid du mos mukk xeetu xusuusiyaat yi bàyyi ko ci sëriñ ndare gannaaw bu melee noonu yi mel ni kon aw doxinam dafa war a méngoo ak doxinu malaaka yi ndax malaaka su doon ndew na laa yasbiquuna bil xawli wa hum bi amri ya'maluun duñ jiitu yàlla ci wax duñ ko jiitu ci jëf waaye lu mu doon ndigalam lañ ci déglu te saa su ndigal lottee ca saa su ñu daal koy jëfe duñ ko ndigal lenn mu mel na kon fa ak murid tàmbale mooy la fekkoon muy aada nga teg ko ci suuf joxe sa lépp doo tànn doo bëgg doo bañ loolu sëñ bi di wax ne xaddul iraadati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada thumma rujuuhu ila al mu'taadi xabla wusulihi kal irtidaadi nee na dëgg-dëgg ak taalibe mooy nga bàyyi léppi aada nag mooy la nga fekk ni ñene ca tadu diine lañuy soowoo ko xëccoo muy àdduna kese nga bàyyi loolu lépp ne soo ko bàyyee nag waxtu wa ca delluwaatee
te fekk li ngay wut amagoo ngërëmal yàlla wala àggoo ci yàlla soo ca delloo mook tub bi génn ci dini ñoom ci yow ka lirti daal la wax mook murtad ñooyam murit nag mu ne mooy ki nga xam ne foo ko seen muy waaxu amul jenn yitte judul ngërëmal yàlla moom rekk lay sàkku jéego bu mu séq ngërëmal yàlla ci sàkku kàddu gu mu yëkkati ngërëmal yàlla ci wut jëf ju mu jëf ngërëmal yàlla ci sàkku idil muridu laa yuridu abada ghayra ridar rahmani haysu xasada ngërëmal yàlla lu muy sàkku nag ci yetti yëf rekk la ko mën a amee jëfe ndigal bàyyi tere yem ca lañ ko tànnal moo tax mu sësale ca yooy yett ne imtathilul amra ma at tasaaru'i wajtanibu nahya bila tanasu'i wa lazimul lasi lakum yuxtaaru min rabbikum taatikumul asraaru na ngeen topp ndigal tey gaaw ci jëfe ko saa su rotee te ngeen moytu tere te bañ caa xëccoo waaye na ngeen taxoo ak liñ leen tànnal ci leen mbóot doo dikkal bàyyi ko ci seen borom subhanahu wa taala mu mel ni taalibe googu nag Sëriñ Tuubaa daf ko séddale ci ay ponk mu ne wax nag ak taalibe juróom-ñaari ponk la am nga xam ne bala nit kee doon murid saadiq faaw day matal juróom-ñaari yëpp soo ci amee yenn te matal ko murid nga waaye doona ko saadiq bala nga doon saadiq faaw da nga matal juróom-ñaari ponk yëpp loolu lay wax ne li yantabi kullu muridin saaliki raamal wusula lil badiil maliki ala umurin fi'luha bururu wa tarkuha min al hawa ghururu wa hiya sab'atun bila ziyada wa man yulazimha yahu siyada neen bépp murit bu soobu ci yoon wi te bëgg àgg na yeewu ci ne ay mbir ngi ni yoo xam ne mënut a ñàkk mu tënku ca yooyee mooy dëgg-dëgg ak mbaax ñàkk caa tënku mooy dëgg-dëgg ak waru mu juróom ñaari yoo xam ne ëpp yeesul waaye neen ku tàqoo ak ñoom faaw dana làq ak càng te mooy dana doon ab sang bi sëñ bi lim nag ponk yi yanu ak taalibe lim njëkk a tudd mooy liggéeyal sëriñ bi te liggéey bi nga koy liggéeyal jëm yàlla dong tax mooy li ñu tuddee xidma mooy liggéey bi nga xam ne yow mi koy liggéey sàkkoo ci payu gu teew waaye danga koy def ngir sàkku ci ngërëmal yàlla ak payu gu ëllëg te mooy ni murid di doxe suñu wootee ca Xelkom nga dagg sa yitte bàyyi sab liggéey dem liggéey doo fa xaar sax ku la sant soxlawoo ca ku la ca fay mbaa ku la ca defal dara kon def nga def nga xam ne jëm yàlla doo nga tax sàkkoo ca dara tey la nga ca sàkku lépp ëllëg la loolu mooy xidma su daayira boote nga dem wuyu suñ laajee nga joxe doo laaj fu muy dugg loolu lépp dafay tàbb ci biir xidma di ko defal sëñ bi te jëm yàlla doo nga tax mooy bi njëkk ci ponki taalibe bi ko dëggu loolu sëñ bi wax ne awwaluhal xidmatu li shaykhin nasih li wajhi baaxin xad ata minhul fasih ñaareel bi dangay bàyyi diingat ak gaaral diingat mooy di laaj mbat waxi sëriñ bi di seet loo ci jàpp ak looy bàyyi di seet loo ci rafetlu ak loo ci ñaawlu gaal nag ma nga ci tàbbal ay baat boole ca sëñ bi dee wutoon wax nangam sëñ bi dee wutoon def na dembar sàngam sëñ bi dee wutoon def nangam sëñ bi dee xam naa nangam gaa yëpp ci dugal rek xeet yu mel noonu sëñ Tuubaa ne li fekk bàyyi ko na woon doonu ko am murit danga koy bàyyi ci saaxir bàyyi ko ci baatin te loolu néew nañu ci mucc ci ñun bàyyi ko ci saaxir mooy doo ko wax ci sa làmmiñ bàyyi ko ci baatin mooy doo ko fas ci sa xol loolu la wax ne wasaani tarko li'tiraadi zaahira wa baatinan ba yakuna taahira ñetteel bi ci ponki taalibe bi ko dëggu mooy faaw dangay xam lu say farate jëmm la munta ñàkk ci ab julli war koo xam nu ñu jullee nu ñu woore nu ñu aje màkk nu ñu joxe asaka yàlla fartaan nu ñu koy defee xam googee mooy ñetteelu ponk taalibe bi ko dëggu
loolu la wax ne thaalisuha taallumul furuudi al mutaayyirati bi tafridi ñeenteel bi mooy fàww da ngay jébbulu da ngay wut sëriñ bu matu sëriñ nga ne ko maa ngi nii mun naa la defal ngay def mun naa la bàyyi ngay bàyyi te nga rafet njort ci moom rafet njort gi mooy tax lam lay digal nga soot ci jëf ko lam lay tere nga soot ci bàyyi ko waaye nit boo rafet njort ci moom mën naa la digal nga di ci sikki sàkk rafet njort gi mooy tax doo sikki sàkk ci lennam tal moo lay tax a àgg itam nag loolu la wax ne raabihu has tislaamukum bi husni zannin fa suu zanni murdil xasni juróomeel bi mooy dangay aju sëriñ bi aju gu wér sëriñ Tuubaa bu ñu xoolee ne néew na lool lu muy jëfandikoo baatu samay taalibi mbaa samay taalibi lépp ci lu muy jëfandikoo mooy ñu aju ci man al mutaalliquna bi baat bu lépp lu muy jëfandikoo mooy taalluq aju kenn ci mag ñi sëriñ ma bàññi njaay mi sëñ bànji xuja balla mas na koo laaj ne ko sëñ bi de bëggoon nañu ak leeral ci baatu taalluq te moo de aju sëriñ bi ne ko laaj nga lu mat a laaj wol fere yi ndax saa su masaan net lu ko yitteel nday waatu lu ñëpp fekk ngir ñëpp mën ci jariñu moo tax mu ne ko laaj nga lu mat a laaj wool fere yi bindikee mu ne ko taalluq maanaam aju mi ngi mel ni yow mu sol saw dàll di dox fi barab ba am loo jot gi loolee tax ca dàlloo te bañ koo kël ngëj te mën a nekk dàlloo ci rekkuwaay ba loolu mooy lan su fekkee dangaa jóge aw xeer ci misaal wala lu rëy rek loo xam ne danga ko jóg mu tax ci dàll wi soo doxee ñaari jéego dañut dangay taxaw dindi ko sànni lu tax da koo kël ngëj moo tax mu ne suñ toogee ci jotaay ba yàgg ñu ne am na looy xeeñ suñ seetee seet gisuñ ko dañuy wax ne nañ seet dàll yi buñ seetee dàll yi dàll wuñ ko fekk dañuy génn ak moom xeet ko ci biti ba mu set ñu dellu si dàll wa lu tax daa munti nekk moom ci nekkuwaay ba mu ne su muccee ci ñaar yi rek kël nga ju dàll yi te mën nekk ak moom fa dàll wa teew loolee dana fa teew daal loolu mooy taalluq loolu mooy lan kon mooy taxaw sëriñ bi taxaw sëriñ bi ne tekkiwut foofu na nga ne fa la muy tekki mooy foo mën a nekk ak loo ko sori sori nanga fa nekkee ndigalam di jëf la muy digle di bàyyi la muy tere mel na bëgg ko ni mel soo ko defee yaa ngi taxu sëriñ bi moo def sëriñ bay jax doon wax ne sëriñ ko aw ndigalam yaa nekk fii wonagam ne fi xolam ëpp sëriñ koy mooy ndigal sëfu ko te donte yaa ngi fi poojam tey mooy ndigalam seenu diggante fi su ndar loolu kon moyu ko te donte yaa nga fa manding tey jëfi ndigalam xamal ne yéen a ngi risoo yàlla seere na ko kon ndekk surub sëriñ ci jëmm taxu ko sori jege ko ci jëmm yi taxu ko jege loolu si Tuubaa waxoon na ko sëñ Musaa Ka di ko netti di wax ne kuy topp sa ndigal di ba li may tare loo sori sori yaa ngi fi man dootoo sori koo xam ne doo topp ndigal doo ba tere loo ma jegeñ jaay ko sori waxaat fi ne tuxul ci ay xaraam sancal ci ay maraam bàyyi xaraam bàyyi ci beel doona malaam Seex Bàmba nee na loolu moo di dëkkam ku ko mënul doo dëkkandoom doo mbokkam kon ndeke jegeb sëriñ ci jëmm taxu ko jege waaye sori ko jëmm taxu ko sori waaye la nga ko sori ko jege dafay dellu ca sa melokaan saw doxin ak sa pas-pas ak saw jëfin ni ko noonu aju it daana ko misaal ci ak saxaar dadaa wax ne bu leen jaawale ñaar ndax niroo nañ lool te wuute muy na ci ak saxaar ak nefi ak saxaar ne ci ak saxaar mooy ke dem cib gaar dëgg bee dugg ci saxaar gi toog kookee fa saxaar ga dem dana ko fa yóbbu nefi ak saxaar nag mooy yaa ngi ci gaar bi saxaar gaa ngi ci gaar bi waaye duggoo yow bu saxaar demee bàyyi la fa kon ne ci ëpp sëriñ ak ne fi ëpp sëriñ du benn ne ci ëpp sëriñ mooy danga koy bàyyee sa bopp
damu digle yaa ngi koy def lem tere bàyyi nga ko rafet nga jot ci moom mel nga ni mu bëgg ko ni mel kon yaa ngi ci sëriñ bi ne fi ab sëriñ nag mooy yaa ngi ci bunt yaa ngi ci ëttam jëmu sax yaa ngi yor ay caabi tëj ko tijji waaye la muy santaan defoo ca dara la muy tere bàyyiwoo ca dara sequ leen dara kon ne ci sëriñ bi ak ne fi sëriñ bi du benn taalluq nag mooy ki ne ci sëriñ bi loolu la wax ne xaamisuha taalluqun bila marad xalbin bi shakkin aw tatatubin arad aju gu wér gu ànd la xol bi sikk sàkk ak a dengi juróom benneel bi danga koy bëgg moom sëñ bi danga koy bëgg lool bëgg goo xam ne daf lay gënal sa jëmmi bopp gënal sa ñaari waajur gënal sa doom joojur gënal la ci nit ñëpp dem ba sax far yow dootu am looy bëgg looy bañ waaye dangay jël bëggu sëriñ bi def ko muy sag bëgg jël ak bañam def ko muy sag bañ loolu la wax ne saadisuha xubbun yaquudu lin jaal muraadihi fawqa munaahu bin fial juróom-ñaareel bi mooy lépp loo sàkkooti ci yàlla nga sàkkoo ko ci barkeem ndax mooy sa bunt ci yàlla te alxuraan ne woon na waatul buyuuta min abwaabiha su ngeen dugg ci ab néeg na ngeen jaar ci bunt ba gannaaw mooy sa bunt ci yàlla nag kon lépp looy sàkkooti ci yàlla nanga ko sàkkoo ci barkeem loolu la wax ne saabiuha allayruma faida bi gayrihi mimman ata bil maida juróom-ñaar yi ñooy ponki taalibe gu dëgg kon mooy àndaar ji nga xam ne ci la murid bu nekk di natt boppam soo ca nattee sa bopp fees ko dell na la woon ne saa murid saadex nga sañ ko tuddoo sañ ko wuyoo sañ ko doxee waaye soo ca manqué benn nag soo dee murid it na la woon doona ko saadex ci la wax ne fa haasi atan muxaddamaat yi li taalibil ismati min xummati yii daal mooy yi nga xam ne mooy njalbeeni taalibe bi soow te bëgg mucc ci njaaxle te yooyu ëllëg lii mooy yoon wi mel nag murid suñ jëlee baat bi murid li muy tekk mooy ko am lum nam maanaam ko amu bëgg ak bëgg nag mën naa doon lu baax mën naa doon safaan waaye ñaari murid am muy muridu dunya ak muridul axira murid bi nga xam ne àdduna dong moo ko tax a jóg moom dong lay teew moom dong lay wut kaja sa mooy murid bi nga xam ne dara tey tax ko jóg àllaaxira ko tax a jóg asak ngërëmal yàlla bu mujj bi nag moo tax Sëriñ Tuubaa di wax bu ne murid kooku la jublu mooy muridul axira ndax daa waxoon ne yaari yëf moo ma tax a sañc Tuubaa daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi bi ma agsee yaar laa fi fekk wét nde ak saawoo bi ma fi ne jàng ñaare ma fi fekk ku yàlla dong ñor ak ku àdduna dong ñor tamit mbubboo yàlla mu ne ku yàlla ñor dinaa ko wommat ci yoonu yàlla ba ne ko yàllaa ngi nii ki àdduna dong ñor dinaa ko xëpp àdduna waaye ëllëg bis penc teraanga yama sama borom ni jox ak xéewal yam ma jox su ma koy seddoo ak sama ñooñ bu ma xooli ba ndax lañ seqoon joxoon naa ko ci àdduna kon murid dunya taxu ko jóg mooy ki àdduna dong tax a jóg te xàmmee na nag ñaar yëpp xàmmee ne ku ko toppee àdduna xàmmee ne ku ko toppee ëllëg ndax daa leeral ne bi ma nee bërit àdduna def ma dëgmal waaye ma woon ko gannaaw loola kañ la mooy bi sëñ woon seen wàccee ab liggéey bañ ko dencee bàggal ñu ne ana Ahmadou Mbàkke ana Ahmadou Bamba mbuyu ñu ne ko jegesil mu dox ñaari jéego taxaw ñu ne ko arsel mu ne bu ñu waxee dinaa ko dégg ñu massawu ko ci waajur ñu fi bàyyi ko niñ ko baaxoo defee ñaanal ko sant ko it ne ko gis nañ ni nga ko taxawoon ak fi nga ko féete ne ko nag dañoo bëggoon bu ñu jógee fii ñu ànd ak yow dem ca buur sàngam jaal ko nag ko ne xam ne fi ko sa waajur féete woon ñu pare sant la ko mën naa am sax mu teg la ci wetam te subaa ka ndànk daal di wax seen waxee àdduna sëñ bi toon leen ci ay teggin kàddu yu rafet ca kàddu yu jiital ba si la ne li ngeen mujjee wax na duma ko man moom ndax ruus naa malaaka di ma gis may séq samay jéego jëm ci buru àdduna
ba ko waxee dënn yëpp dañoo rëcc boobu ñaari catégorie ñoo fa nekk muy sëriñ si da ay kilifa nga xam ne dañoo maase ak waajuram ñi jàngal nañ ko ñi doom la ci ñoom daal ci waxin ñi ci des mooy Samba Sura Bari si bu dee kilifa yi ñoom dañoo am kersa ndax li leen def kersa mooy moom mii tu tànk xëy na moo waroon dëgg ma la àdduna ñoom ñu wàññi ko